mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ci xamante ni nag mooy maman Viviane mi ngi ñëw ci jaar-jaaram ñëw aussi ci li nga xamante ni nag mooy début am surtout ci wàllum li nga xamante ni mooy décoration ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. mes amours tey nag damay def vlog bëggoon naa ko def bu yàgg nag remercier benn personne bu baax muy Amary Makeup moo ma njëkk a jox chantier moo ma njëkk a gëm si affaire décoration yi tubaarikàlla macha allah daf ma doon gis rek may posté samay vidéo di posté samay lal après nag tubaarikàlla mu jox ma këram ne ma maman dama bëgg lépp li nga xamante ne mooy dem sama kër nga defaral ma ko vraiment mu nekkoon première fois boo xamante ne nii. dama doon dem ak yéene parce que dama ne comme première la dama bëgg dem ak xol dem ak yéene bu ma ci ut dara mais moom tamit mu wóolu ma benn boo bëgg a dee yëkkati xaalisam bu bëri teg ko sama loxo ne ma def ci lu la neex lu ne mu jënd ko nag neex a defaral ba bëgg a dee yéwén yaatu baax fii monté nañ lal bi tubaarikàlla macha allah mais defaguñu décoration bi ma ànd ak samay monteur yu mën yu aay mën la fixé lal normal parce que nag tubaarikàlla roy dund rek pire xale yi dama leen di wan li nga xamante ne moom la ñuy def seen appartement xool ma fii rek maa ngi buux ay table te bii ba ma accouché yàggul maa ngi buux ay table lu ne ma buux ko fu ne ma dem fa mi ngi noonu fii mooy phase finale bi defal nañ ko montel nañ ko lal bi defal ko tapis tubaarikàlla macha allah mu am chambre à coucher bu yaanj Amary Makeup vraiment aw ma sa fay parce que nag tubaarikàlla macha allah yow yaay première personne boo xamante ne nii tey daf ma jox kër lëmbam ne ma defal ci lu la neex kon kooku tey war naa ko remercier waroon naa ko def bu yàgg mais xëy na ñàkk jot parce que gis naa yéene bi nga am ci man jigéen la boo xamante ne salon la yor massa zinc mais nangoo liggéey ba pare mën a jàppale femme battante yi ndax ñun jigéen dañoo war a jàppalante suñu biir du dëgg boo gisee sa morom di jaay leen gis nga fii néegu rakkam la maa ko defaral chambre à coucher bu ndaw bi tubaarikàlla macha allah Amary daal mention spéciale à toi comme man mënuma wax si vlog c'est la première fois ma def ko mais yow jaral nga ma ko merci beaucoup encore une fois na ràpp ak jàmm te nga ràppal ko di la wax ne la jig nga ma macha allah gis nga ko noonu mu jongo ma salon baa ngi noonu tamit pare na aw ma sa fay te jig nga ma macha allah nit ñaa ngi may wóolu di ma woowee fu ne parce que xam nañ ne qualité bu baax bu meilleur bi maa koy jaay duma la jaay ensemble xuñu xajang tubaarikaal lu tubaabe laa lay defaral lu saftu merci beaucoup ma Lala Kechou. oui mon bébé. sama xarit bi da nga xam temps nag da nga mën de. amati. cum dëgg la kay. loo bëgg wax. li nga def dafa jekk. sa xeetu Adidas. ma sonn si polo yeeg allo yi. yaa sonnoo ci polo yi. ah franchement dafa war a jeex nag. ñaata ensemble nga fi am. am naa ci ay 25 yooyu noonu. wax dëgg yàlla dafa war a jeex. Adidas moo génn ba pare dama bëgg xam jaara est-ce que man sama nawle jaakati ñoom bi ñuy ñëw fi xamoon nañ ni Adidas moo génn. xamuñu ko man jaaxle naa. xamuñu ko woon. kan dama yaa teg si yoonu jàmm daal. mën kay yaa ko def mën. leen ñu rek ci Adidas yi polo yi sonn nañ comme polo yeeg allo yi. Ah. polo allo lu mënoon.